ku tedd ci ba muy soog a dëkk daf ne xadd anqanil yow ma xubbul ahli wal watan xandar ki maa li zawil anwaari wal fitan li ma gàllankoor mooy bëgg sama réew ak sama ñooñ réew bi egg gu ma ci borom leer yi ma bëgg a yegg foofu la tàmbale ki koy jàngale na nu ñuy bëggee sa réew waaye jiitim réew waaw jiitim réew li gën a wóor mooy fexeel ba mën a jiite sa famille d'abord ba leen mën a jiite apprentissage la mais fexe ba mën a jiite sa famille booy jiite sa famille nan ngay mën a nekk chef de famille bu ñu respecté waaw bu tedd ki moo koy jàngale da ngay jël yërmande ji def ko basan def ko tapis ba noppi nag tàmbalee ci intention bonne parole bonne action tàmbali ci sa famille say waajur sa soxna sa doom say jarbaat et cetera te doo xëccoo dara lu la waaye gën a bëgg nga bàyyee ko ku def loo xamante ni bi dafa ñaaw ci yow nga ne xañ na forme bee ñaaw waaye fond ba baax la ku tedd kiy jàngale ñu nekk fii nga maaral rek ñun defe ni noo ci nekk kuy jóg loolu la man nag fi ñu toll nii moom xam nga ne woon naa léegi ma ki gaynde gu tax la man itam nangam gu tax laay doon des fois nangam gu tax néew ma gaynde nag waaye ci lan laay tax mooy liy yàq lii merloo doomu aadama lii tax doomu aadama bi di stressé mbaa muy angoissé te man loolu ku tedd ki musal ma ci mbaa lii tax doomu aadama bi di mer te loolu ku tedd ki musal ma ci man yooyu dama koy yéene ñëpp moom laa yéene ñëpp waaw looloo tax ma xëy rek ne bàyyi naa ceeb bàyyi yàpp xar bàyyi yàpp nag bàyyi jën bàyyi ginaar ku ma déggoon nga def ko it nag ma respecté la ku ma déggoon nga def loolu tey dund ma respecté la